asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook benn pan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci altine ji rafetul altine ju jot sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqam allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqam xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama buy jàng alquran ba yegg ci bërëbub sujjoot daa di sujjoot saytaane day beru ci ab ruq di yuuxu di jooy naan woonaa sama tuskare digal nañu doomu aadama sujjoot mu nangu sujjoot sunu borom faye ko àjjana man ñu digal ma sujjoot ma bañ ñu faye ma sawara xaddis bi muslim nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida qaraa ibnu aadama as-sajdata fa sajada i'tasala shaytaanu yabki yaqul yaa wayla umira ibnu aadama bis sujuudi fa sajada fa lahul janna wa umirtu bis sujuudi fa abaytu falyan naar rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili tisbaar 13h38 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeent waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin